mu ne laysal birra déet ak mbaax an tuwallu ngeen jublu wujuhakum seen calmaay xibalal mashriqi sa côté fenku ba wal maghrib naana jublu fenku jublu soowu julli du loolu mooy mbaax de xam nga nit ki farata yi la yàlla sant nga def ko yem sa loolu du mooy mbaax da nga ko def ngir ne su ma ko deful yàlla bëggal ma waaye def li nga xam ne nii kenn forcé wut la si nga toog defal ko su bopp loola mooy mbaax waaw li nga xam ne kenn forcé wut la yow rek la neex nga def ko loola mooy mbaax kon nag qibalal mashriq wal maghrib walakinnal birra mu ngi doon man amana billah ku gëm yàlla wal yawmil axir ak bis bu mujj bi wal malaikati ak malaaka yi wal kitaab bi ak téere yi wa nabiyina ak yenente yi wa aatal maala muy joxe alalam ala hubbihi ànd ak mu ngi ko bëgg nag mu koy jox zawil qurba way jege ñaale mi ñoom la ko jox wal yataama ak jirim yi wal masakin ak miskin yi wa ibni sabili ak gan yi wa saa'ilin ak yalwaankat yi wa fi riqaabi kon ñuy wax yalwaan ci lislaam yalwaan ak noonu yàlla nee na wa saa'ilin ak yalwaankat yi wa fi riqaabi ak jaam yi wa aqaamu salaa mu soog a wax na ñu taxawal julli waaw gis nga mu soog a indi julli wa aqaamu salaa ñu taxawal julli wa ataa ñu joxe azakata wal muufuuna ñuy matal bi ahdihim seen kóllëre isa ahadu buñ kóllërante wa saabirina ñuy muñ fil ba'sa si tartar yi wa darra ak lor yi dégg nga wa xiinal ba'si ak jamono ba tartar ya tegalaw nee na ñuy muñ ulaika ñii nga xam ne ñoo taqoo melokaan yi alladina mooy ñoo xam ne sadaqu dëgg nañ dégg nga wa ulaika ñii hum ñoom almuttaquuna ñooy ñi ragal yàlla yàlla ñu si yàlla boole yàlla nee na su fekkoon ne ku rey ngeen rey ko rey dootul am waaye nag la yàlla santaane jéemuñ koo def waaw waaye su fekkoon ku rey ñu rey la su boobaa nit ki balaa rey dana xool nan lay def ba rey moo tax léegi rey gi bari na lool waaye ndigalu yàlla moom ko bàyyi rek sa dundu métti wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan wa nahshuruhu yawma alqiyamati qala rabbi lima hashartani wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa waaw yàlla nee na ay yi ba indi tëral ko fi képp ku ko fi bàyyi da nga am dundu gu naqal bu yàlla ne dee leen atte si l'islam ñu bañ ci atte su boobaa fitna rek mooy am bët bu set ñu rey nit ñi te duñ ci mantal yaa ayyuha alladina amanu kutiba farataaleef na alaykum seen alqisaas su fayu fil qatlaa si rey alxurru gor danañ ko rey bil xurri bu reyee gor nee na gor bu reyee gor nañ ko rey wal xabdu jaam bil xabdi jaam bu reyee jaam nañ ko rey wal unsa jigéen bil unsa bu reyee jigéen nañ ko rey ak bu reyee góor yëpp daf ko joxee misaal noonu rek mu ne fa man hufiya ku baxale nag lahu ñeel ko min akhi sa mbokkam shay'un dara kon nag fa tibaawun ak topp rek bi maxrufin si ñekk xam nga lu mu bëgg wax fii nit bu fekkee ne dañ koo rey buñ ko waree àtte dañuy xool kan moo ko seede su fekkee am na ñaari nit ñu seede ne diw mii dañ ko rey te diw moo ko rey ñu xool ba xam ñaari ñu ko seede est-ce que maandu nañ su fekkee ñaar ñooñu maandu lañ léegi kiñ tuumaal nii dañ koy jël ñu rey ko su fekkee dañ koo bëgg a rey nag kenn si mbokk ya nga xam ne ñoo war a doon ki dee kenn si ñoom bu baxalee kenn rey dootul am kon boobaa diye lañ koy toppee ne ko léegi nañ joxe diye ja nag bañ koy xayma sa jamono ji njëkk ja téeméeri gëlëm la doon nekk ah même bu dee moo tey rey ko su fekkee kenn baxale na kenn su baxalee dootuñ ko rey ndax léegi atte ba tollatut si penu rey ndax mbooloo mi yëpp am na ko baxale yàlla sax loolu la tuddee dégg nga fa man afa wa aslaha nee na ku baxale nag xam nga dafa wax ne ku rey nañu rey mooy waaye fa man afa ku baxale su fekkee dañ ko baxal nag kon su boobaa nag nañ koy kii baxale nangu na boo demee si téere bu ñuy wax ar-risala sabru daan yi mu ngi ko fay teqale yu nekk fekkee kenn dafa baxale dañuy léegi su kenn baxalee su boobaa nag day joxe diye bu joxee diye yow mi baxale diye ja doo si am waaye nag alal jam fi bàyyi woon ñu war koo doonu da nga si am ndax yow li tax diye doo si am mooy yow sa wàll da nga koo baxale woon
ba tax reyuñu ko kon dootuñ ko rey waaye dañ koy laaj diye bu joxee diye nag ñi séddale ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko moomoon waaye yow mi baxale woon doo ci bokk dégg léegi ñaar ñu màndu ñoo koy seede ñu soog koo rey muy beneen bi mooy kenn nit moo ko seede ku màndu kon balaa ñoo rey ci il faut ñu def li ñu tuddee dañal xasaama mooy dañ leen di waatloo ñoom famille bi indi tuuma bi da leen waat leen juróom fukki waat yuy wane ne kii moo ko rey te kii moo ko fekkee suñ ko waatee ñu soog a rey kii beneen bi mooy kii dafa dem bay waaj a génn àdduna ne dam nii xen da fulaan su ma dee di moo ma rey parce que moo ma def nangam kenn fekkeewut ko bi mu ko fay def waaye nee na dam nii xen da fulaan sama deret mu ngi si diw far yàlla def jeex na léegi nag su boobaa bu deexee mbokk yi taxaw ne diwa ko rey kon su boobaa ne dañ leen di waatloo juróom fukki waat beneen bi mooy ñaari nit ñoo fekkee bañ koy jam ñaari nit fekkee nañ bañ koy jam waaye ñoom ñu maandu lañ fekkee nañ jam bi waaye diggante bi lekkaat na fi naanaat fi mu dee ñoom ñu taxaw ne moo ko rey kon su boobaa dañ leen di waatloo juróom fukki waat ndax lan diggante bi mu lekk ak naan mën nañ ko ci poissonné mën nañ ko jox poson mu lekk de kon su boobaa nag balaa ngeen a taxaw ne moo ko rey il faut ñu waatloo leen juróom fukki waat nii lay demee léegi nag su fekkee nag dafa baxale nag kenn dafa baxale kon su boobaa nag déeje rek moom lañ koy toppee su ko ñëpp baxalee nag kon su boobaa nag déeje soog koo wàcc su boobaa nag su ko neexee joxe ko waaye nag sopp nañ ci moom mu goleel li nga xam ne moom mooy ab jaam dégg lii la lislaam wax su fekkee ne bi mu koy rey dafa juum loolu nag bëri na léegi rey waaye bi muy rey dafa juum soit oto la doon dawal parce que kanam mu mbëkk moto la doon dawal dafa sànni dara mu dal ci kaw nit ki yii yu si mën a nekk moom ba mu koy rey tayit ko ndax kooku day joxe dara day joxe diya moom la yàlla wax ne maa kaana li muminin an yaqtula muminan illa qataan waaw mu ne jaaduwut si jullit muy rey jullit lu dul si juum wa man qatala muminan qataan ku rey jullit te da ngaa juum fa taxriiru raqabatin na goreel jaam muminatin bu gëm yàlla wa diyatun musallamatun ila ahliha mu joxe diye boo xam ne da koy jox famille nee na kii lii lay def bu fekkee nag doom la moo bàyyi moo jël dara mere doomam sànni ko mu dal ko mu daanu dee kooku day joxe téeméeri gëlëm yoo xam ne ñeent fukk yi dañoo ëmb taay laa wax de bu jël dara sànni ko doom ji mu dal ko mu dee day joxe mi ata naaxa lay joxe yoo xam ne nii dégg nga day ànd ak ñeent fukk yoo xam ne nii dañoo ëmb ñeent fukk yëpp dañuy ëmb yéesa des mën bañ am bu ko amul dañ ko koy topp léegi nag moom la borom risaal di wax ne bu fekkee ne nit ki dafa rey te amut su boobaa famille bi ñoo koy dajale pour fay ko su fekkee ne mat na diya wala mu mat sulusu diya te sulusu diya dafa am lan mooy sulusu diya sulus mooy ceer luñ xaaj ñetti xaaj dafa am lu ñuy tuddee nisfu diya xam nga loolu mooy lan benn loxo ku ko dagg lan moo la war jan wàllu diya mu dagg ñaari loxo yi diya ju mat sëkk mooy téeméeri gëlëm yi moo ko war bu daggee benn bi juróom fukk yi moo ko war bu daggee benn baaraam fukki gëlëm moo ko war su fekkee benn polu baaraam la dagg pol ñetti gëlëm ak benn gëlëm buñ xaaj ñetti xaaj mooy sa njëgg moom lay jël joxe ko benn polu baaraam su fekkee nag baaraamu nday bii nga xam ne ñaari pol la am boo daggee benn pol bi juróomi gëlëm ngay joxe léegi baaraam bu nekk benn fukki gëlëm lay taxawee juróomi baaraam yi muy taxawee juróom fukki gëlëm beneen juróomi baaraam yi taxawee juróom fukki gëlëm muy téeméeri gëlëm léegi soo daggee benn baaraam si nit ki na la wóor ne fii si àdduna bi ku si dagg baaraamu nit wóor na la ne tey am na lu la war loo xam ne mooy juróom fukki gëlëm kon fukki gëlëm yoo xam ne waroon nga ko fay su fekkee benn bët la bët boo yàq tey da nga jël dara sànni ko si bët bi mën a tuta xool war nga joxe juróom fukki gëlëm wala njëgam xam naa dana nekk millions yu bëri man xaw ma lu gëlëm di jar waaye jamono ji dana seer lool buy ñaari bët yi nga joxe dee ju mat sëkk su fekkee bëtam yi dafa yàqu woon yow nga ñëw yàq beneen ba
kon su boobaa diye ju mat sëkk la ndax benn bëtam bi moo représenté woon ñaari bët yi léegi yàq nga bët bi mu dese woon kon su boobaa diye ju mat sëkk moom ngay dal di joxe nit ki su fekkee da nga koo gaañ ba mën a tut a wax kon su boobaa da nga koy jox diye ju mat sëkk su fekkee da nga koo def loo xam ne tax na ay noppam mën a tut a dégg kon su boobaa tam da nga koy jox diye ju mat sëkk waaw ma tax l'islam lépp tëral na ko waaye ñun ñoo fi bàyyi li ñu l'islam sant dem si leneen lu bokk teg li nga xam ne l'islam santaane na ko lépp kon mu ngi léegi nag yàlla nee na fa man afa su fekkee jam la nag fekkee jam la wal juruhu qisaasun la yàlla wax jam moom soo ko defee nit ki kooku day fayu waaw day fayu ba mu des yi nga xam ne nii day sànkaate maanaam jam boo xam ne wóor na le soo ko doon fayu mën naa dee kon su boobaa nag yooyu dañ koy joxe diya lu mel ni jam-jamu mu naqala ak yu mel noonu mais mooy bi nga xam ne nii dañ koo jam ba nga buñ jamee nit ki ba yax ba di feeñ su boobaa nag jam-jam yu mel noonu kenn du ko fayu ndax soo ko fayoo borom mën naa dee kon su boobaa dañ koy laaj diya dégg kon ñu doy loolu yeneen yi bu yeggaatee seen place incha allah ñu leeral ko waaye lu jar a xam la ndax xam gi dana tax nga moytu waaw moo tax mu ne léegi doon laaj ci baxale bi yàlla nee na fa man afa ku baxale lahu ñeel ko sa ñi nga xam ne dañ koo rey min aqihi gis nga mooy dafa baxale si deretu mbokkam mu ñu rey moom mu baxale shay'un dara waxul yëpp de dañ see baxale dara rek mooy am na kenn ku baxale rek kon fa tibaahun bil ma'ruf nañ ko topp si njëkk mu joxe diye bil ma'ruf ñeneen ñu ne déedéet su fekkee nag ñëpp a baxale nañ ci tofal njëkk mooy jël dara sax joxaale ko mu xam ne ñoom toppee wuñ ko dara waaye nag tey atte rey mu mel ne am na laaj bu taxaw foofu ku rey dañ la war a rey waa léegi ki rey sa mbokk yow nga tëb rey ko yow itam dañ la war a rey ndax rey nit ki bu ko defee balaa ñu koo rey seede yi dañoo war a taxaw attekat bi atte ba saxal ne kii dañ ko war a rey ñu soog ko rey léegi nag yow nit ki rey sa mbokk rek nga tëb rey ko kon su boobaa tam atte ba day dalaat sa kaw kon moo tax l'islam tam nanguwul nit ki ñi rey sa mbokk rek yëpp nga tëb rey buñ ñëwee nag bëgg laa rey sañ laa défendre sa bopp ba boobaa boo ko reyee leneen waaye nag tey su fekkee da ñëw rek nga xam ne kii moo reyoon sama mbokk bu doon loolu ko doon tribunal l'islam du am di ndax ñëppay fajal seen bopp kuñ rey sa mbokk rek nga reyaat ko mu jeex waaye l'islam du doxalee loolu waaw dégg mu ne dégg nga fatibaawun bi maaruf wa adaawun gis nga ak joxe tam diye ja na ko joxe ilay si moom bi ihsaan yi si rafetal mu ne zalika loolu nag taxfiifun ak oyofal la rek goo xam ne min rabbikum mu ngi jógee seen borom wa rahmatun yërmande la tam boo xam ne fa man ixtadaa ku jalgati ba'da zalika ginnaaw loolu fa lahu ñeel na ko azabun mbugal alimun bu métti xam nga loolu mooy lan dañoo baxale yow nga dem wiiri ne kii man du ma ko bàyyi sama mbokk du ko rey mu ma di ko bàyyi te fekk am na ko baxale yow nga jalgati dem wiiri rey ko yàlla nee na yow moomu rey ko danaa la mbugal waaw moo tax mu ne képp ko jalgati na fa lahu azabun alim mu ne wala kum ñel na leen fil qisaas yi si fayu nag xayaatun dund yaa ulil albaab yi yéen ñi am xel waaw la'allakum ndax yéen tattaquuna ngeen ragal yàlla mu ne kutiba farataaleef nañ alaykum si yéen isa hadara bu teewee ahadukum kenn si yéen almawtu dee in taraka su bàyyee xayran dara alwasiyatu dénkaane yàlla nee na dogalal naa leen ne ku dem bay war a génn àdduna mën naa dénkaane dégg mën naa dénkaane alwasiya lil walidayni ñeel ñaari way juróom wala aqrabina ak ay jege ñaareel bil ma'ruf fi jekk waaye ginnaaw ga nag aaya bii dem na ba nga xam ne naasix la mooy ne dénkaane mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne dégg nga laa wasiyata li waarisin mooy amul kenn koo xam ne nii dafa war a doon ñu koy dénk kon tey koo xam ne dafa war a bokk ci alal ji soo demee bay waaj a génn àdduna ne diw su ma deexee joxal leen ma ko nangam duñ ko jox dara ndax laa wasiyata li waarisin moo tax day bëri aay yoo xam ne l'islam da koo indi woon ba ci kanam mu indiwaat yeneen aay yu ko dàq ndax bu njëkk bi nga xam ne sahaaba yi dem nañ Madinatul Munawwara yonent bi sallallahu alayhi wasallam aqa baynal muhajirin wal ansar mu boole leen demoon na ba nga xam ne kenn ku nekk kañ la mbokkale woon bu deexee da nga koy doon waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba alquran ñëwee ne wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah sa suratul anfal bi yàlla waxee loolu nag si lañ commencé waa nag kenn dootul doonnooti ku dul sa mbokk
kon ñi dindi loola ñëw changé waat ko nag ne léegi kenn ko ne sa mbokk ngay doon ñu dee la waxaat ne wasiyata lil walidayni wal aqrabin ñu de yent bi sallallahu alayhi wasallam demaat ba mu yàgg mu ne laa wasiyata li waarisin ku war a doon kenn dootu ko dénk su boobaa nag loolu day mujj dindi waat loolu dëgg laa wasiyata li waarisin xaqana mu nekk ak war alal muttaqin si ragal yàlla mu ne fa man baddalu ku soppi loolu nag baxdama samiahu ginnaaw ba mu ko déggee fa innama ismuhu naka bàkkaar ba xalal ladina war nañu xam ne yu baddiloolu ñoo ko soppi kii dafa dénkaane ne bu ma dee nañ ma defal nangam léegi nag la mu waxoon ba mu demee ñey dund nanguwuñ koo def bàkkaar ba ñoom ñoo ko defee inna laa naka yàlla samiun aji dégg la lépp loo xam ne waa ji dénkaane woon na ko alimun xam na lépp loo xam ne yéen def ngeen ko mu ne fa man xaafa min muusin janafan léeg-léeg mu am ndeysaan nit ko dem bay gën a àdduna ñi ko wër yëpp mu wóor ko ne ñoo ko war a taxaw xam na ne kenn jubut mu wóor ko ne alalam ji su fi jógee duñ ko jaarale ci njaboot gi nu ko neex mu jël ko séddale leen ko ci jamono ba muy dund ne kenn ku nekk li yaa moom lii yaa moom lii yaa moom lii yéen yàlla ne loolu dagan na ndax sa alal bi ngay dund yaa ko moom léeg-léeg bëri na ñoo xam ne nii wóor na leen ne buñ deexee seen njaboot tumuraanke ndax gisuñ kenn ci seen famille koo xam ne war na mën a taxawu seen njaboot taxawu bu mel noonu yàlla nee na bu loolu amee bu la neexee bi ngay dund nga séddale leen li nga xam ne ñoom ñoo ko dégg moo tax mu ne fa man xaafa ku ragal min muusin sa ñam war a dénk janafan ak jeng aw isman wala bàkkaar fa aslaha mu yéwana baynahum seen diggante ci jamono bi wi dund fala isma alay bàkkaar du ko ci war inna laa naka yàlla gafurun aji baxale la rahimun aji yërëme yaa ayuha alladina amanu ey yéen ñi gëm yàlla kutiba farataaleef na aleykum seen asiyaamu koor kama kutiba comme nañ ko farataale woon ala alladina si ñi nga xam ne min qablikum ñoo leen jiitu woon laallakum ndax yéen tattaqu da ngeen ragal yàlla ndax ñi fi jiitu woon dégg nga ñu ngi tim dañ daan woor doon te suñu woor gi dafa wutee woon ak ñoom ndax jàngoon nañ yenent yàlla dégg nga Zakariya waxoon na ko Mariam tam waxoon na lool inni nazartu li rahmani sawman falan ukallima al yawma insiya dégg mooy Mariam fa atat biha wala bi qawmaha taxmilu mooy bi nga xam ne mu ngay dem ba ëmb ba war a toll si am doom yàlla ne ko boo demee ku wax ak yow rek ne ko inni nazartu li rahmani sawman tey dama fas ki yéene woor waaye da su ma wooree du wax booba ku woor doo wax waaw nazartu li rahmani sawman xanaa Sénégal nag koor googu lañ ñu waroon a indil boobaa jëw yéeg yëpp danaa dégg waaw kon mu ngi doon farataal nañ ko si yéen comme pour lan pour mu jëmbat si yéen ragal yàlla moo tax shaahir ba waxoon na ko ata ramadanu mashraatal ibadi li tathiril qulubi min al fasadi waaw mu ne weeru koor ñëw na pour jëmbat jaam yi pour laabal leen seen xol yi ñu jugee ci lépp loo xam ne mooy yàlla ata ramadanu mashraatal ibadi mazraatal ibadi kay li tathiril qulubi min al fasadi dégg woor ragal yàlla lay def ci yow waaye ragal yàlla lu muy def ci yow yàlla nee na soo ko ragalee lépp yomb waaw wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan waaw nee na boo ma ragalee rek lu jafe loo dugg rek ma génnee la ci waaw man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'aatihi nee na soo ma ragalee ma jéggal la say bakkaar wa yu'zim lahu ajra sa mbir yëpp ma yokkal la ko waaw mu dee la waxaat ne wali yi ñooy ñi ragal yàlla ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum alladina amanu wa kanu yattaqun mooy ñi gëm yàlla te ragal yàlla waaw mu dee la waxaat in awliyauhu illa al muttaqun nee na aw ma xarit ñu dul ñu ragal yàlla waaw lu dul ñu ragal yàlla waaw mu dee la waxaat ne wattaqullaha wa yuallimukumullah ragal leen yàlla xamal leen lu ngeen mëstu xam waaw kon yàlla nee na kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun mu ne nag koor bëriwut dégg mu ne ayaaman ay fan la yoo xam ne mahdudatin yu ñu lim rek la mooy fan yu ñuy lim la mooy ñaar fukk ak juróom-ñeent ba fanweer fa man kaana ku nekkum minkum si yéen maridan di feebar aw ala safarin wala mu nekk si tukki fa iddatun na lim min ayaamin ci ay bis yoo xam ne uxara yeneen la dégg léegi nag tukki bi day fekk tukki ba ngay tukki nekk tukki wàññi
tukki wàññi mooy lu mat 72 kilomètres te bàyyoo xel am fa ñeenti fan moo tax mu ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin non boobu wàññi julli la mooy ñeenti fan waaye képp koo xam ne da ngay tukki te fa ngay tukki dafa sori mën na 72 kilomètres mooy tukki moo xam ne boo doon tukki mën nga si wàññi julli tukki moom may nañ la nga ñàkkaa woor waaye loolu boo demee fii téere bu ñuy wax Siraaju Saalik sa sarxaba mu ngay leeral mu ne su fekkee ne dangaa xëy suba ba pare woor tukki dikkal la neen amatoo droit dagg lu dul nga tukki ba sonn sa yoon wa soog a dagg waaye nag su fekkee dangaa war a tukki suba dafa nga jëm dafa sori mën nga yéene ne tey duma woor c'est parce que suba damay tukki loolu mooy li nga xam ne moom la ñu mayee maanaam comme yow da nga war a tukki nii may nañ la nga ñàkkaa woor waaye nag su fekkee ne yow te fekk tukki ma dafa sori waaye nag léegi jamono jii moom tukki yu jege yii boo feebarul defoo dara ak oto yu neex yii daanaka jarul dagg day gën a neexal koor ga rek nag ndax sarax la rek bu la neexee nga jël bu la neexee nga ñàkkaa jël boo ko ñàkkaa jël benn bàkkaar du la ci war ndax dañ la ko saraxoon rek nit ki nag buñ la saraxee bu la neexee jël bu la neexee ñàkkaa jël dégg waaw mu ne ku nekkat di tukki wala mu feebar fa iddatun min ayaamin uxar na lim yeneen bis remplacé ko wa ala alladina war nañ ci nga xam ne yutiquunahu dañ koy forcé fidyatun ñu joxe jot taamu miskinin ñam woo xam ne dañ koy jox miskin mu ne ki nga xam ne balaa woor dana ci ànd ak coono boo xam ne ndax mage ga mu mage wala feebar bu takkoog moom boo xam ne ci koor gi ba bu génnee koor gi tam terewut day continuer di ko joxe kooku day joxe fidye bi nag day joxe loo xam ne nii dana tolloog mudd te mu nekk loo xam ne lu sotti la soo ko joxoon nit ki mu mën koo lekk waaw mu nekk loo xam ne soo ko joxee nit ki mu mën koo lekk waaw qadru ma yakuluhu fi yawmihi wa huwa muddun min xaalibi quutil baladi li kulli yawmin bis bu nit ñi woor rek moom day joxe mudd yàlla ne fa man shahida ku fekkee minkum si yéen ashahra weer fal yasumu waaw dégg nga koo fekkee rek nee na wooral fa man tatawaa ku coobarewu nag xayran si lu baax fa huwa loolu xayrun moo gën lahu ñeel ko wa an tasuumu su ngeen wooroon nag xayrun moo gën lakum ñeel leen mu ne bu ngeen di tukki nag su ngeen wooree moo gën kon nee na may naañ la booy tukki bul woor waaye wa an tasuumu siyaamakum xayrun lakum seen ak woor moo gën in kuntum su ngeen nekkoon tax la mun a de xam nga loolu mooy lan sallallahu alayhi wa sallam nee na benn fan boo woorut si weeru koor fan booba sa diiru jamono soo ko waroon mënatu ko remplacer maanaam ñàkkaa lekk ak ñàkkaa naan nga waroon a def sa bis ba fay nga ko de waaye nag ngëneelu woor ba sa weeru koor boobu ma mënatoo ko dab mukk waaw benn fan nee na boo dagg si weeru koor sa dund yëpp boo ko waroon mënatu remplacer bis boobu moo tax yàlla ne su ngeen wooroon moo gën in kuntum ta'lamuuna su ngeen xamee shahru ramadan weeru koor allazi mooy bi nga xam ne unzila wàcceef nañ fii ci moom alquran hudan muy njub linnaasi ñeel nit ñi wa bayyinaatin mu nekk loo xam ne luy leeral la min al huda si yëpp yàlla nee na ci weer wi ci la wàccee alquran lépp jumlatan wahida fii baytil mahmur baytul mahmur la ko yàlla wàccee woon baytul mahmur benn néeg la boo xam ne mu ngi sa comme kaaba gi la dañu wax ne boo ko doon natt tey su fekkoon day wadda bu daanoo ci kaw kaaba gi lay daanu fi mu tolloo dégg baytul mahmur mooy néeg bi nga xam ne malaaka yi dañ koy wër comme ni jullit yi di wëree kaaba gi bët bu set juróom-ñaar fukki junniy malaaka 70,000 malaaka danañ ko wër bët bu set danañ ko wër te ñu ko wër dootuñ dellu si waat ba yawmal xiyaam juróom-ñaar fukki junniy malaaka bët bu set danañ ko wër te ñu kii moom la yàlla wax fee naan dégg nga wa tuuri wa kitaabin mastuur fi raqin mansuur wal baytil mahmur waaw ngay waat foofu sa baytil mahmur googu nag mooy bi nga xam ne nii juróom fukki junniy malaaka danañ ko wër bët bu set bu dem dootoo dikk si waat alquran nag biñ koy wàccee ci laylatul xadri foofu lañ ko jël yóbbu ko dañ ko fa yóbboo nag di jëlee foofu di indi di jëlee foofu di indi di jëlee foofu indi ndax yàlla xam nga ku ne xam na ne alquran wàccee nañ ko si yenent bi ñaar fukki at ak ñett te yàlla ne wàccee na alquran ci guddig laylatul xadri waxaat na ko si beneen saar inna ansalnaahu fii laylatin mubaraka fiha yufraxu kulla amrin hakim waaw dégg kon yàlla wàccee na ko si guddi googu waaye ñu ngi ko defoon si baytul maamur dégg
wal baytil ma'mur wa saqfil marfu' wal bahril masjur kon muy dëgg mu ne si la ñu wàccee alquran hudan alquran nekk jub li naa si ñeel nit ñi wa bayyinaatin mu nekk lu leen di leeral wal huda minal huda si njub dégg nga wal furqaan muy teqale dëgg ak caaxaan faman shahida ku fekkee min kum si yéen ak saxara weer wi fal yasumhu na ko woor wa man kaana ku nekk maridan di feebar aw ala safarin wala mu tukki fa iddatun na lim min ayaamin dégg nga si ay fan uxara yeneen nga ne ko lu tax mu ne yuridullahu yàlla dafa bëgg bikum si yéen al yusra yomb wala yuridu bëggul bikum si yéen al xusra lu leen jafeel nga ne ko waaw léegi bëggoo lu ñu sonal kon lu tax nga ñuy wax ñu fay mu ne fay gi moom wali tukmilu ngir ngeen mottali rek alxiddata lim ba moo tax wala allakum ndax yéen tashkuruna ngeen sant yàlla ci woor gi ngeen woor weer wi ba mu mat mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaa yi mën nañ laa laaj ana yàlla mu ne way saa saalaka bu la laajee xibaadi sama jaam yi xan nii si man fa inni naka man qaribun aji jege laa dégg ujibu aji wuyu la daawata daa'i woote aji woo ji isa daani bu mu wooye yàlla nee na boo taxawee ñaan ma rek ma may la te bu ngeen ko weddee rek laaj leen ñaankat yi ñaan gu nangu dana paan loo oto ndax li tax mooy léeg-léeg am koo xam ne ni tey ku mel ni sëñ Mor Lam mu xëy suba rek yàlla soxna si am na doom de xar amagut yàlla xëy suba rek borom oto yi mu ne paan tey kay il faut ngeen am paan seen asakaay xaalis moom da ngeen ko génnee jox ko jaam bii nga xam ne dafa julli ñaan ma ne soxlaam dana faju te soxlaam yaakaarewul ko feneen fu defar oto yii kon su boobaa nag force oto yu bëri paan mu am xaalis pour faj ko waaw pour faj ko force waaw ma joxe si beneen misaal docteur Izane nettali woon naa leen ko sa daaw yoo xam ne wala daaw jëg docteur Izane dafa xëy suba war a dem tukki benn congrès bu mu war a dem mu jël avion ñu dem ba ci yoon avion bi am benn panne bi ñu taxawee ci benn dëkk ñu ne dëkk bii dañu taxaw war nañ fee taxaw lu man juróom-ñaari waxtu wala fukki waxtu ak ñaar war nañ ko taxaw fii pour mën a dépanner pour dem moom mu ne nag comme docteur la te waxtu wu nekk ay bakkan mën nañu rot ñoo xam ne ñu war a sauver la moom loolu mën a ko xaar ñu ne ko léegi diggante fii fa ñu jëm li fi des soo jëloon oto ñetti waxtu rek nga dem kanaa nga wàcc avion bi jël oto mu luy oto dawal ba génn dëkk bi mu commencé taw bu rëy gis na tut fu muy jaar muy dawal ba gis benn kër ci àll bi mu jàddat fëgg sa kër ga fekk fa benn màggat mi tijjil ko mu ne ko téléphone de laa bëggoon nga abal ma woote màggat mi ne ko fii téléphone amu fi courant amul fi lekk ak naan daal boo bëggee mën naa la jox na rek mu jox ko mu lekk jox ko mu naan màggal ga dem continuer di julleem am na benn xale boo xam ne mu ngi tëdd noonu docteur Izane toog ba ci kanam mu ñëw si maire bi ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma ndax yow mii fi nga nekk nii ak ni ngay jaamoo yàlla am naa yaakaar ne loo ñaan yàlla dana ko nangu maire bi ne ko wax nga dëgg de lépp lu ma wax sa ñaan yàlla nangu na ko benn ñaan daal laa ko ñaan te nangoogut ko mooy sama xale bii dafa feebar ba sonn te wër naa fu nekk mënuma koo faj benn docteur rek lañ ma wax moo ko mën a faj docteur Izane la ñu wax la tudd te xaw ma fu mu dëkk te man mënuma faa dem te xam naa ne moom du ñëw fii docteur bi commencé jooy ba mu sonn ne ko dee maire yow sa ñaan gi paan loo na avion tiin loo asamaan tawloo ko ba indi ma sa biir kër gi pour ma faj ci sa doom ci kon yàlla bu nit ki toogee di ñaan wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani kon fal yastajibu lii na ngeen sàkk si man ma nangu leen seen ñaan wal yu'minu na ngeen gëm bii si man la'allakum ndax yéen dégg nga yarshuduna ñi gindi leen mu ne uhila daganaleef na lakum ñe leen laylata siyaami guddig woor arrafasu ngeen jaxasoo ila nisaayikum seen soxna yi nee na guddig weeru koor dagan na nga sëy ak sa soxna ndax hun na ñoom libaasun koddaay lakum ñe leen wa antum te yéen tim libaasun koddaay ngeen lahun na ñeen leen kenn ku nekk sutura sa morom la alimallahu yàlla xam na ne annakum naka yéen dégg taxtaanuuna da ngeen doon wor anfusakum seen bopp dégg xam nga tey dafa am ñoo xam ne dañ ko daan def di seeg seen soxna yi te xamaguñ ndax yàlla daganal na ko wala daganal ko bi ñu indee koor ku mel ni Seydina Omar moo ko mës a def rek ñëw si yéen bi ne ko def naa ay de ndax guddi weeru koor ànd naa seeg sama soxna te xaw ma dagan naam leen
si la yàlla indi aay bii ne dagan na am na nag ñu ko si daan def ñoo xam ne nii waxuñu woon dara waaye dagan dégg waaw mu ne nag yàlla ne nag xamoon naa ne taxtaanuuna da ngeen doon wor anfusakum seen bopp di ko def fa taaba alaykum yàlla baxal na leen waa afaa jéggale na xanakum si yéen fal aana léegi baashiruhunna na ngeen sëyeg seen soxna wabtaqu ngeen sàkku maa kataballahu lakum la yàlla daganal si yéen wa kulu lekk leen washrabu ngeen naan xataa yatabayyana ba leer lakum ñe leen alxaytul abyadu buum gu weex ga min alxaytil aswadi sa gu ñuul ga min al fajri si fajar ga te mooy fajar bu jotee leer gi ngay séen mu nekk ci penku bi lëndëm gi nekk ci sow bi su demee leer googu comme penku bi mu ngi leer sow gi lëndëm loolu la ñuy tuddee fajar su ñu demee nag ba leer bi jógee woon sa penku ba dem ba sow ba daj loolu la ñuy tuddee suba minal fajr su ma atti mu topp ngeen mottali ak siyaama koor ilal layli ba guddi mooy ba jant bi so wala tubaasiruhunna bëccëg gi nag bu leen jonjoog soxna yi de wa antum yéen bëccëgu weeru koor xaakifuuna na ngeen dem boof mooy na ngeen sax fil masaajidi si jàkk yi tilka lii hududullahi rëddu yàlla la fala taqrabuha bu leen ko jege kazalika naka nii yubayyinu lay leeralee allahu yàlla ayaatihi ayam yi li naasi ñeel nit ñi laallahum ndax ñoom yattaqoona ñi ragal yàlla wala taakulu bu leen lekk amwaalakum seen alal baynakum seen diggante bil baatili si neen wa tudlu ngeen di ko jeñ bihaa sa alal jooj ilal hukkaami jëm si attekat yi maanaam léegi yow da ngaa not nit ki jël alalan dem neexal attekat ba mu jël jox la dëgg dégg ndax li takulu ngir ngeen lekk fariqan kuréel min amwali naasi si alalu nit ñi bil ismi ñu def ko si bàkkaar wa antum te yéen jamono bi ngeen koy def taalamuuna xam ngeen ko yasalunaka ñu ngi lay laaj xanil ahillati si weer wi dégg nga ni muy changé qul waxale hiya loolu de mawaaqiitun dañ ciy xoolee ay waxtu li naasi ñeel nit ñi dégg wal xaj ji dañ ciy xoolee itam ji jamono aj màkk dañ ko ci xamee mu ne walaysal birru mu wax saxaaba yi nag nekk li ngeen di laaj yeneen bi du mooy li ngeen waroon a laaj li ngeen waroon a laaj mooy ngeen laaj li jëm ci seen wàllu diina waaye dem di laajte leneen lu bokkut ak loolu nee na loolu waru leen ko def dégg nga walaysal birru bokkut ci mbaax bi an taatu ngeen di dikkee al buyuuta néeg ba min zuhuriha sa ginnaawam walakin waaye dégg nga albirra mbaax may taqaa mooy ko ragal yàlla wa atu da ngeen di dikkee albuyuuta néeg ba min abwaabiha jaaree ko sa bunt ba wattaqullaha ragal leen yàlla la'allakum ndax yéen tuflihuna ngeen texe sadaqallahu al-azim rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wala isi bi des bëriw xam naa heure jullit mooy jot na nañu taxaw foofu rek incha allah ba ëllëg ñi yeggali ko dégg nga rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin